asalaamaaleykum waa diaspora ñu ngi leen di ziar ndongali Cheikh Kandji la moo leen di ziar bu baax waa diaspora bi yëpp comme continent yi nga xam ni yàlla dogal na ñu seqoon liggéey bi diiraan ay at wax dëgg yàlla ngeen nu ciy dimbali ñun moom daanaka liggéey bi lantinoor rek lañ ci te ku ne xam na ne lantinoor moom du tee di luñ kon ñu ngi leen di sant bu baax ci liggéey bi nga xam ne yéen ko doon dénk ba yàlla suñu borom dogal ñu egsi fi tey yaakaar naa jiitaloon nañ ci liggéey bi sunu wàllu rajo muy matériel moo xam ni macha allah matériel mu mucc ayib la jëwriñ yëpp xam nañ ko ñu tegaat si mushaful Quran ak li nga xam ni mooy dolli xasida kàggu ba ci gamaak beeg yëpp macha allah ak yi fi jaar yëpp daal macha allah jëriñ ñi kontaan nañ ci bu baax ba tey ji yàlla suñu borom dogal ñu egsi si réalisation bu rëy bi nga xam ni moo ci tegu muy pëjëm di liggéey boo xam ni macha allah liggéey bu mucc ayib la mbokki taalibe yi kontaan nañ ci bu baax di leen sant bu baax nag yéen waa diaspora bi si njiital ñeenti dëkk yi nga xam ni ñoo ko seqoon muy Touba Italie Touba Brésil Touba Espagne ak Touba Maroc waaw Touba Brésil bu ma si jiitalee jëwrin Babacar Faye ak jëwrin Matar Mbaye ñu jotaleel ni ko si mbokki taalibe yi fi nekk yëpp seen ab liggéey rëy na kawe na yàlla na suñ borom doolu leen a taw feexal kàttanal leen si barke Sëñ Tuubaa waaw moom rek moo mën a barkeel yàlla na barkeelal seen ab liggéey kadaalika boo ñëwee Touba Italie si njiital Dawru Mbeng ak Dawru njiital Modou Gueye Seck moom day matali mu wàcceel na ko si jëwriñ yi fi nekk yëpp coono yeeg yëpp liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo ko jar waaye xam nañ ko bu baax yëg nañ ko bu baax ndax laajab xaalis yombul soññee tamit yombul waaye xam naa bu wér ni lépp lu leen bëggoon a jiital lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa du ngeen ci am ak defar du ngeen ci am ak yàq waaw kon nag Sëñ Tuubaa moom ngeen liggéeyal ñemewul bor daa am ak fay te ku ko liggéeyal mu fay la kon yal na leen si gën a dëgëral waaw kazalika Touba Maroc si njiital Cheikh Mbacke ñing ak jëwriñ Fallou Wade ñoom it ay jàmbaar lañ trop macha allah yal na yàlla dooli leen a taxaw ñu wàcceel na ko si jëwriñ yëpp kazalika Touba Espagne moom dinañ wax sa jëwriñ ja nga xam ni moo fa nekk muy Serigne Cheikh Mbeng ak Serigne Modou Sall ñu tëtaleel na ko si mbokki taalibe yi nekk foofu yëpp waaw kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla mu doon na taw feexal waaw kon xam naa ñu ngi leen di bàyyeeg jëwriñ yi ñu soññanu bu ko defee ñu ñaan ndax liggéeyub Sëñ Tuubaa moom kenn du ci gërëm mi lenn ngërëm rek lañ ci soxla muy ngërëmal Sëñ Tuubaa waaw kon ku la si soññ rek da lay dimbale waaye nan bàyyi jëwriñ yi rek ñu rafetlu liggéey bi ak li nga xam ne yàlla seen dogal asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu Ansaarud-Din diaspora ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi jëwriñ Cheikh Mbacke Kandji mu jàllale ko ci waa Ansaarud-Din diaspora bi yëpp xam naa kàddu yi tey lu dul kàddu yi sant ak gërëm ak ñaan ci liggéey bu mag bi nga xam ni moom lañu suñ borom wërsëgal mu jaar ci yéen bu ko defee ñu ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm comme ni ko sëñ Cheikh Kandji defee léegi muy kàddu yu am solo Ansaarud-Din nag yàlla dafa dogal mu nekk daayira boo xam ni sos na bu yàgg muy sosoon 1997 waaye doon dund ay tolof yàlla dogal bi mbokki taalibe yi bari jàngee ba ñëw ñu defoon benn réunion bu mag ci kër sëñ Abdou Assis Gaye fa lañ ko defe woon defaraat bureau bi
si lañ waxtaan dal ni ñun daal jàpp nañ ni ansaaru diin war naa passé fii ndax bari na ay jëwriñ yoo xamante ni si ñu ngi woon ci liggéey bi te fi mu ne nii kenn gisatuñu leen ci ñu ne nan la ñuy def ba am jëwriñ yooyu si lañ ni kon nañu bind ab commission boo xam ne mboolem jëwriñ boo xam ni bokkoon na daayira ansaaru diin dañuy dem ca moom jëli ko mu ñëw si lañ dugg si dëkk bi tàmbalee fii si dëkk bi sëñ Cheikh Kanji mi géjoon na ci daayira bi si lañ ko indiwaate jëwriñ Serigne Mbeng géjoon na si daayira bi si lañ ko indiwaate jëwriñ Ibou Thioune ak yeneen jëwriñ yooyu si lañ sos ba am kuréel sëñ Massamba moom it ñuy kuréel muy kuréel boo xamante ni si ñoom ñëpp ñu bàyyi woon la Abdoulahat Seck moo leen jiite woon waaye naka noonu bàyyiwuñu sëñ Cheikh Kanji ci rafet xalaat bi mu xalaat ni ansaaru diin diaspora war naa am ni muy amee mooy loolu nan ko teg si loxaam bu ko defee képp koo xamante ni si xemmem na bokk si liggéey bi mu wax ak moom ndax yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa ak xasida yi ci noonu si lañ ko bàyyi teg ko si loxaam def ko mu nekk jëwrinu diaspora mu jiite liggéey bi Cheikh Kanji nag defal nu ci liggéey boo xam ni wax dëgg fa yàlla faw xana suñ jor ndax fooge woon ko woon nii mu dem ba yàlla dogal ñu wutal lu ci ay rajo yàlla dogal tamit ñu wutal lu ci ay xasida yàlla dogal ñu wutal lu ci ay bantrol waaye yàlla dogal tamit tey jii ñu wutal lu ci nag lu gën a réeti loo xam ne dëkk bi yëpp mu ngi ko doon xaar muy pëjam nga xam ne pëjam mooy li ñu gënoon a sonal ansaaru diin mu ngi ci sant bu baax di leen sant yéen waa ansaaru diin diaspora di leen sant bu baax a baax waaye dëkk bi yëpp ñu ngi leen di sant ndax ansaaru diin yàlla dafa def moom amul programme boo xamante ni si lay jëlee matériel mi di ko teg kon dëkk bi moo jëriñu dëkk bi lim jëriñoo képp koo xamante ni si ab daayira la wala ku soxla ci dëkk bi dootul dematin di luye ji matériel mi kon fii lay yem ci dëkk bi dootu ko wuti fenn naka noonu tamit Wakana Haqqan nag moom moo gën a jëriñu Wakana Haqqan li mu gën a jëriñoo mooy Wakana Haqqan daanaka mooy am ay bisu programme ndax comme ni ma waxee léegi ne ansaaru diin amul programme màggal rek la am ci programme boo xamante si moom lay defal boppam kon Wakana Haqqan mooy bis bi mooy daayira bi nga xam ni mooy def mawlid muy gàmm Wakana Haqqan mooy daayira bi nga xamante ni si mooy def tamit laylatul xadar Wakana Haqqan mooy daayira bi nga xamante ni si mooy def bisu xasida kon buñ ko tegalee lii nga xam ni ci bis yooyu dañ ko doon soxla kon day mel ni Wakana Haqqan bénéfice na lu bëree bëri kon lii ci kaddu ak ci effort yi ansaaru diin la jaar waaye nag Wakana Haqqan moo ciy gën a jëriñu ndax Wakana Haqqan ak ansaaru diin kenn mënu leen a xàjjale dañoo roofaloo ay goj sax ba kuréel gi nga xam ne mooy kuréel ansaaru diin fépp foo xam ne dem nañ fa kuréel fa ñooy kuréel di ci turu Wakana Haqqan nga xam ni kuréel ansaaru diin bi su xasida buñ dem Wakana Haqqan lañ fay représenté moom lañ fay tudd kon jëwriñ Moussa Seck mu ngi nii toog rafetlu liggéey bi lool di encouragé bu baax a baax ñi nga xamante ne si ñoo fekk liggéey bi yëpp waaye jëwriñ Serigne Mbengue tamit daa dem tool waaye kon sax xam naa ni dina ci yëkkati ay kàddoom ñu xam ni kon dëkk bi moo bénéfice yu ñu xam ni daayira yëpp ñoo bénéfice yu kon ñooy ñaan suñ borom yokkal leen seen tawfeex waaye xasida incha allah xasida bi nga xam ne moo tax ñu def lii xasida yàlla na leen wàllu kem seen bëgg-bëgg fa ngeen bëgg egg fépp foo leen bëgg egg si liggéey bi daal yàlla na leen fa seen borom eggale ñoo ngi leen jaajëfal bu baax ñoo ngi leen sant bu baax Serigne Abdoul Aziz Gaye sax bëggoon nañ mu ñëw waaye xam naa ni naaj bi dafa xaw a tàng fi mu ne nii te bëgguñu ko sonal moo tax rek xam naa ni ñu ni kon nañ ko taxawal fii rek bu ko defee moom it ay ñaanam ak ñaani suñu waajur ak ñëpp rek yàlla na yàlla def yëpp rek mu nangu mu saawaan baawaan ba wër si dëkk bi ba ngeen indiwaat yeneen projet yu mag a mag a mag a mag ñooy encouragé ñëpp te xamal ñëpp di dëkk bi bénéficié ne waaye rawatina Wakana Haqqan mi nga xamante ne si moom moo gën a bénéfice jëpp kon ñoo leen sant ñoo leen di gërëm bu baax a baax a baax di ñaan suñu borom defal leen tawfeex bu baax a baax a baax incha allah gis nga rajo yi daaw bi ñu rajo yi daaw moom lañ jël kenn luy jiw ko ci bisu xasida bi bu fekkee ren tamit ñoom bëggaat nañ ko moom la ñuy jël kon mooy li may wax ni Wakana Haqqan moom moo bénéfice ren tamit pëjëm bi kenn du ab pëjëm deesu ko luyee ji ndax Wakana Haqqan moo bénéfice comme ni ma ko waxee woon kon ñooy sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant ci kàddu waa dëkk bi yëpp kàddu ansaaru diin kàddu Wakana Haqqan waaye kàddu Miftaahu Nasri ak kàddu daayira yëpp rek di ñaan suñu borom defoon tawfeex bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi daara ansaaru diin kuréel diaspora ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant lu bëree bëree bëri
di jiital ci nuyoo yi ak ziar yi ak sant yi Serigne Cheikh Mbacke Kandji bi nga xam ni moo dox suñu diggante ak mbooloo mi ñu ngi leen di màggal bu baax a baax a baax te di leen ndokkeel ci liggéey bu màgg bii nga xamante ni moom ngeen liggéey te daan ko yàgg liggéey waaye lépp rek day dellu ci màggal sëriñ bi ak liggéeyal sëriñ bi ak màggal xasiday sëriñ bi ndax lii lépp rek day dellu ci war may Seexul Xadiim ak war may xasida yi sëriñ bi ci boppam nag moom moo joxoon war ma xasida yi war ma ju kawe ba daana ko misaal di wax ni na ngeen ma fonkal bu baax sama xasida yi ndax dafa mel ni damay dagg ci sama yaram di leen jox kon na ngeen ko fonk bu baax a baax te gis nañu ni képp koo xam ne da nga am lu bàyyeekoo ci sëriñ bi muy mbaxana wala dàll la di nga ko fonk bu baax a baax rawatina nag lu sëriñ bi wax ni ci sama yaram laa dagg di leen jox kon sëriñ bi ci boppam moo jëkk wormaal xasida yi bu baax a baax ku ñuy wax sëriñ Cheikh Sala tamit doonoon taalib sëriñ bi worma gi nga xam ne moom la wormaaloon xasida yi taxoon na bi ko sëriñ bi yónnee ca néeg ba mu ñëw fekk sëriñ bi bind ba weer dafa taxaw duggul ndax am na worma ci bañ a jéggi xasida yi bi ko sëñ bi soññee mu taxaw sëñ bi ni ko hakaza noonu rek la mën a demee noonu la war a demee saa yu ak taalibe ñëwee ak ndigal na ngeen jëfe ak taalibe loolu moo tax wormaal xasida yi di lu am solo te sëriñ bi daana wax naan ala qadri tanzimi yakunu lintifaax xasida yi noo ko wormaale noonu ngay jëriñoo noonu ngay amee njëriñ ci moom xasida yi nag doon bunt boo xamante ni buntub xéewal la buntub yërmande la ci képp ku doon ab taalibe ndax jëmmi jàng gi xéewal la jëmmi déglu gi xéewal ju kawe la faju aajo la tawfiix la jëmmi am gi tawfiix ju kawe la waaye jëmmi wormaal gi di tawfiix ju kawe waaye jëmmi def ci di lu kawe jëmmi xool gi sax doon lu kawe loolu moo tax taxawaay bii ngeen taxaw nga xam ne lépp day jëmmal xasida yi ci amal xasida yi ak amal worma xasida yi loolu seen ak pay sun borom kese moo ko am kon ñu ngi leen sant ci turu daayira ansaaru diin al islaami waaye nag xam nañ ni bu ñu leen santee tamit sëriñ bi wóotu nañu ci yéen bu baax a baax ndax li ngeen di liggéey sëriñ Tuubaa ngeen koy liggéeyal ndax ku jëf ci xasida yi rek sëriñ bi ci nga jëfal ndax moo doxoon diggante bi nga xamante ni liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasida yi la ko jaare woon ndax dafa wax ni walajtu qadiman waaye fi imtidaahi muhammadan dama sax di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye madaxa bi ma ko doon def te doon ko tagg madax yoo xam ne abu kaara am daaxin la muy ay madax yoo xam ne kenn mësu koo dégg ay jànq la léeg-léeg mu ni abu kaara madaxin wa salaat léeg-léeg mu ne ak abu kaara madaxin wa salaat ay jànq yoo xamante ni ay julli ci yonent bi la ay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la kenn mësu koo dégg ci lenn ba loolu moo taxoon mu doon daaneel malaaka yi war ma jooju tamit sëriñ bi xamle na ni ñi nga xam ni ñoo koy jàng bëgg naa bokk ci ñoom bokk ci ak pay ga nga xamante ni suñu boroom dina leen ci fay ndax benn ci jamono mos naa woo sëñ Masamba ni ko sëriñ Masamba dama bëgg jàngkat yi di ñëw fii ci man di jàng xasida fajar ndax boroom xasida yi moo ko sàkku ci yéen waaye ba ñu ñëwee da leen a jox bool boo xam ni daf leen a wax ni xóot si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci tegoon loxoom waaye ba ñu jëfandikoo ba pare ñëw ci sëriñ bi daf leen a wax ni sëriñ bi daf leen a wax ni ba ñu jëfandikoo ba pare dañoo ñëw ni dañuy sant sëriñ bi ni nu ngeen may sant ñu ko ni jàng sa xasida yi sëriñ bi ni leen xàkk saa jox leen ci digal waaye moom sëriñ bi daa yëkkati fukki dërëmi ngordu ak ñaar jox ko sëñ Masamba ni ko wutal leen ci ay mbubi sedd sëñ Masamba bu waxaat ko ni ko bàyyil ñu fàggu ko ci sunu jiba mu ne dama bëgg man sëriñ bi Seexul Xadim bu ñu leen di fay fayaale ma ci fay gi ñu leen di fay kon comme sëñ bi dañu siiw ñu koy fayaale ci fay gi nga xamante ni moom la ñuy fay jàngkat yi kon taalibe yi tamit fay ga nga xamante ne moom la ñuy fay jàngkat yi ñu siiw bokk ci loolu day lu am solo kon seen liggéey bi
da leen di tàbbal ci biir liggéey boobu nga xam ne bokk ngeen ci ñi nga xamante ni dañuy sottal liggéeyu jàngkat yi te loolu mel na ni bii mooy yoon yu mujj ndax jëmmi xasida yi fàggu ngeen ko te sëriñ bi am na mbokkam taalibe moo xam ne bi mu wàccee doon kilifa bi ñu koy denc sëriñ Touba daa wax ni ndax bàyyi na ci liggéey bi dara ñu ko ni moom de bàyyi na ay fas ak yu ni mel sëriñ bi ni sama liggéey bi laa wax ndax bàyyi na ci sama liggéey bi dara xasida yi ñu ko ni bàyyiwul ci xasida yi dara mu ni kon fas bi nga xam ne moo gënoon a fool ci li mu am nañu ko jaay bindalul ko ci ak xasida goo xam ne fukki bayit la ak ñaar soog koo denc nga xam ni mu am xasida gi ñu soog koo denc loolu daa mel ni ab taalibe mënu cee ñàkk kon bu fekkente ni wut ngeen ay xasida yoo xamante ni xasida yi dañu koy jàng benn dañu ko delloo daayira bi waaye xasida yi sëriñ bi la loola day doon loo xamante ni seen ak pay kenn xamul nu mu toll kon ci wàllu googu nga xamante ni mooy wàllug googu nga xam ne mooy wàllug sàkku gi mu sàkk woon ci ñoom moom sëriñ bu mag bi ñu jàng xasida yi ci fajar sëriñ bi mu leen diggalee ñu jàng ba pare daf leen wax ni kaay leen nag ma yee leen ci li ma leen ci yeewe mooy xam ngeen janaaw ñu ko ni waaw xam nañ janaaw mu leen ni xam ngeen ay laafam ñu ko ni xam nañ laafiya mu leen ni xam ngeen donkay ñu ko ni waaw xam nañ donkay mu ni ndax bokk nañu ay tur ñu ni bokkuñu ay tur mu ni ndax dinañ tàqalikoo ñu ko ni duñu tàqalikoo mu ni noonu la mel fépp foo xamante ni yéen nga fay jàng noonu la mel ndax man maay njanaaw li jàngkati xasida yi ñooy donko yi waaye ñooy laaf yi waaye déglu ko ñooy donko yi sax leen ci bu ngeen ci saxee fu ngeen nekk dinaa fa nekk ak yéen donc donte ko sax ca ñag bala ku ñëw fekk ma fa kon bu fekkente ne dañuy tàntal sëriñ bi tànt yoo xamante ni pëjëm bii da ciy am nga xam ni kon sëriñ bi day teew yonent bi teew ngeen wàccaay wu toll nii daayira bi mi ngi leen di sant waaye nag bàyyi na leen ak sëriñ bi nga xamante ni mën naa wutu taalibe yëpp ci seen i moroomi taalibe kon kaddu yi sant la kaddu yi gërëm la koo xamante ni ci turu daayira Ansaarud-Din lañ koy defee waaye tamit bu ñu ko defaloo ne te ngeen xam ni sëriñ bi ngeen koy defal te sëriñ bi gisal na ko boppam ndax lépp loo def ci xasida yi moom nga ko defal ndax dafa mel ni jëmmi boppam la li ma waxoon te ndoorte la wax ni dafa mel ni damay dagg ci sama yaram di leen jox kon bu ngeen warmaalee xasida yi rek warmaal ngeen jox ngeen warma taalibe yëpp ñu ngi koy safoo waaye rawat na daayira Ansaarud-Din al islami kon sant mënta weesu sant waaye kon ñu ngi leen di wax jazaakumullah xayran wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh barke borom Tuubaa amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñiy teewlu ci suñu chaîne bu mag bii di HTV ñoo ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné ngir ngeen mën a jot suñu ay vidéo saa su ne